kon bay wañi juroom ñaari sunna yi njàpp yi nga ne raxas lox yi ñetti yoon ba ci tikku jare yi bi ngay tàmbale muy benn, galaxndiku muy ñaar, saraxndiku muy ñett, fiiru muy ñeent, telloo masaa bopp bi bu ko defee muy juróom, masaa noppi muy juróom benn, toftale faratay njàpp mi muy juróom ñaar. Daanañu wàññaale yeesal ndox mi. Yeesal ndox mi mooy as ndox mu yees def ci baaraam yi nga xam ne mooy masaa noppi yi, nga def ko nag bala ngaa masaa noppi yi. Loolu boo ko wàññiwaalee kon mu juróom-ñetti sunna. Wal fadaa'ilu ngëneel ya ata dikk nañu ahada achara mbir mu ñi fukk ak benn, ngëneeli njàpp yi fukk la ak benn. Tasmiyatun moo di wax bismillah, wa buqhatun ak pàkk xadd taxurat boobu laab na. Bokk na ci ngëneeli njàpp yi booy tàmbalee njàpp nga wax bismillah. Bokk na ci itam fa ngay jàpp nekk fu laab nga xam ne amul sobe te defaruñ ko ngir def fa sobe. Bu doon wanag woo xam ne dañ koy defar ba jekk rek kenn demagu ca itam duñ bëgg nga jàppe fa ndax sobe nekk fu, waaye sobe tax ñu defar ko. Taqlilu maa'in ak néewal am ndox, dañoo bëgg booy jàpp nga def rek lu yem. Dagam yàlla yemaliwul nit ñi, am nañu seeni cir tuuti, am nañu rëy, am nañu seen yaram ñagas, am nañu nooy. Kon kenn ku ne na seet rek lu yem ci ak cëram mu def ko te bañ a ëppal. Néewal ndox googu muy bañ ko yàq ngëneel la. Wa tayaamulul ina ak ndey jooru ndab la, booy jàppe ci ndab lu ubbiku ni ki bool mbaa biñu waar mu féetale ndey joor, loolu ngëneel la. Bu dee nag lu mel ni sat la mbaa baraada nga xam ne kenn du as, kon mu féetale càmmooñ mooy gën a jubu. Wa chafu ak tollanti wa tasliisu ak ñetteel yu noor fi maxsoolinaa ci lu ñu raxas sunu, mooy ci la ñuy raxas rek te mooy kanam ak yaari loxo. Daa wax ne kanam ak yaari loxo buñ ne dañ ko raxas ñett yoon it kat ni ma ko leerale woon baa ca tolloo. Raxas bu jëkk bi bu fekkee ndaj na te mat rek, raxasu ñaareel ba ngëneel la, bu ñetteel ba itam ngëneel la. Waaye raxasu boo ci xam ne matut dajul nag ba sës ci moom du mën a ñàkk. Batul mayaami ni ak jëkke ndeyjoor ya, lu am ndeyjoor ak càmmoñ lu ci ne sopp nañ nga njëkkee ndeyjoor mujjee càmmoñ. Bu dee ci loxo yi nga njëkkee ndeyjoor, bu dee ci tànk yi nga njëkkee tànkum ndeyjoor. Siwaakun ak soccu, soccu ngëneel la ci njàpp. Li gën ci soccu nag mooy bala ngaa jàpp ngay wut bant soccu ba bañ yi set ka la wax ni ko tóor doola tàmbalee njàpp. Teewul nag boo bàyyee bay jàpp nga jël sa baaraam fompe ko bañ yi mbaa leneen lu ñagas ba tey baax na. Mën ngaa wuti borosu boo xam ne boo yàkkamtee booy tàmbalee njàpp rek boros bañ yi ka la wax ni ko tóor doola tàmbalee njàpp. Wanu di ba soppeef na tartiibu masnuuni yi toftale lañu sunnaalam aw maxmaa wala ànd ak la nga xam ne yajibu dana war. Daa waxoon ne toftale faratay njàpp mi sunna la. Léegi nag nga toftale sunna yi ñu tegaloo nañu war a tegaloo ba noppi itam dugg ci biir farata yi nañ ca war a duggee sunna bu ci nekk nekk fa war a nekk. Waaw kay loolu la wax ne ngëneel la. Wa bat'u masxi ra'si ak tàmbalee masaa bopp ba min muqaddami yi ci njëlbeenam nga. Sooy masaa sa bopp nga tàmbalee ko ci jëbi fi kawar baaxoo saxe ba ca dox ga koñeel bi ko waar nag ba ñëwaat ci jëbi, loolu ngëneel la. Ndax boo doon masaa bopp bi tàmbalee ko ci dox ga ba ñëwaat ci dox ga itam du ko tee baax. Taxliluhu ak xalilam asaabihan ay baaraam bi xadami yi ca ndëggoom la. Ba tey baaraami tànk yi ni ko yàlla binde dafa jegee, moom booy jàpp dañuy sopp rek diggante baaraam bu nekk moroom ma nga nemmi ko raxas ko. Waaye agul nag moom ci nekk waru gar mbaa farata. Ci kaw nag muy ci jàpp ne bu doon sangu farata moom day war nga xalil baaraami tànk yi nam waree nga xalile ne baaraami loxo ya. Waaye bu dee jàpp daal moom
xal baram tank yi ngeenel rek ak lu ci waru gar ak lu ci sunna wa kuriha sibefna az-zayd dolli hal fardi ci farata ja la da masin fa ak masa wa fil ghasli ak ci raxas ga hala ma ci la nga xamne hudila limitef nako wala nga ne tay talef nako boy raxas bagay massa dañu bëgg nga yam rek fañu la yam lo boko wéso def luñu sip melni loxoy dañ la wutal fum tambalé ak fum yam bay nga ëmb cionci ya tuti boko ëmbé lu bari nak kon melni nga wuti mbag ya def nga luñu sip batay kanam gi dañ ko wutal ak gudday ku biatu way kon nak féké da nga jall raxasal lu bokut ak lolu ba ba ngay massa nga jall ba massa wal dox ga yep da nga def luñu sip nga dolu ci nak lim bañ la waxon batay wessuko mom dañ ca wote amna ñu ne lu aram la amna luñu sip la manam buñ la ne da ngay raxas kanam ak loxo yett yoon yi mom moy yamu kay bi bu ko wessu boko wessu amna ñu dañ ko sip amna ñu ne day aram batay it massa gi dañ won boy massa bop da ngay dem rek muy farata nga delu ci muy sunna nga massa nak lu upp lolu batay wote nañ ci ndax dañ ko sip am dañ ko arama wa hajisul fawri aji lot ci gaaw aji lot ci sesele bana jokna malam yatul li fe yegut bi yubsil a'dha ci wo ceriya fi zamanin ci jamono motadi bi aji yamo de ne won bo de japp dang ko wara sesele di nangu tamen raxas kanam rek bayiko di waxtan ba ngay faj benen soxla bamu yag nga bëgg jall lolou boko defé ñap mi day yak ndegam ya ko tay su fekke ne faté la mom lu yag yag da ngay jall rek fa nga yemon la nga defon baxna mu dess nak bu fekke ne faté wo ko wayé dang ko mënta sesele niki ndox ma nga yoron touru nga war wuti wat menen ndox lolou mom dañ koy tekkalé bu fekké né wutal nga ndox mo xamné mu doy la natalu woko da ngay japp yag nak mu toru nga war wuti wat menen koku ba tay numu yag yag la nga defon du yakku bu amaté ndox da ngay jall rek bu fekkone nak da nga ca saggan tax da ngay wut ndox da nga wut lo xamné da nga don natablé doyna jappé wala doyuté jappé ba ngay japp nak faru doy lolou kon ci sax cagante la kon mom bu amaté ndox dañuy sét bo xam bobak légui yag nam yagut bu féké né yag na la nga defone yakku nga tambali wat bu féké né yagut nak la nga defone baxna nga sussalé ca jall bu féké nak yoy jamono yow ci sa bop magéwo ci at ndawo ci at nga digg doomu rek jamono ja nga nek itam tangut seddut dafa digg doomu rek kon ciir ba nga mujj raxas su deme bawo rek dañuy japp ne kon legi yagna bu fekke nak ciir ba nga mujj raxas mom wawut ñu japp ne kon yagut jottu ñu leral nak bu fekke yow tassé wu ci ndax yépp tassé ci té moy waji du mak du goné jamono ja tangur sédut yoy tassé ci man na ñak dafa melni kon yoy jamono dañu tak yag ga ci aada rek buñ ko sété ci aada mu yag ñu né yag na buñ ko sété ci aada yagut ñu né yagut da am nañu xamné sax donte yoy tassé na ci it dañ koy tak rek ci yagayu aada dhakiru fardhi aji fatliku faratam bi tolin andaku yag yafhalu ho dana ko def faqad dong neena bu fekke ba ngay japp da nga ca fatte won farata jo xamni defoko nga yex ko fatliku bam yag nak koku mom fekke defo li tojum japp farata nga fatte won rek mom ngay def mu daldi bax du aajo ngay defat la ca top diko bamu dedet jëmi farata nga fatte won da ngay def melne nga don japp faté raxas sa loxo chamoñ bamu yag nga fatlikuko
kon bo dikke da ngay raxas rek loxof chamoñ bi du aajo wo jall ci massa bob bi du aajo jall ba ca tank ya wa fi xurju bu re ci jage nak mom al muwali aji sus je yukumi lo dana ko motali bu fekke nak da nga faté farata ci ñap mi lata mu yag rek nga dal dikoy fateliko kon bo defoon la nga faté won kessayam ci mu bax waye dañu sopp nak bo defé lola nga jall baamu la ci sesoon melne ko jappan ba tollu fofu mais na misal ma joxe won legi bo raxase loxop chamoy bi nga faté won nga jall nak massa bop ba jall massa noppé jall ba ci tank yi baamu wat ko in kaana dem nekkon na nak salat julli batalat kon julli ga yakuna sa yo faté farat nak ci japp mi ba noppi nak dem julli kanaaw julli nga doora fatali ko ni ah yow kat japp mi manki won na farata kon julli goga yakuna ndax day mel nang ko julli ci lutul am japp ndax farata mu manki rek day melne defo dara batay bu don rag ciir bo xamne farata la baye ci digg bo xamne toyu tit atté bi ben la sa yo ko fatali ko rek te deful li toñ japp day dal di ñew rag digg bobé waye nak bu féké joton na julli itam julli ga yakuna wa man dhakara ku fatliku sunnatahu sunnam sa yafaluha kon dana ko def lima ngir li nga xamné hadara namna tew ci ay xéeti jaamu yalla bu féké ba ngay japp dafa am sunna so ci bayyi melni massa nopp mba galaxniku mba saxniku bayu sunu mom di yak am japp fekke jotun nga julli tam julli ga baxna waye nak fekke xeyna nga teyu sa japp mi ba defat ci yenen jaamu yalla kon beug nañ nga dem defi sunna soosu ndax boy defat yenen jaamu yalla fek japp mi mat ay sunna ndax lola gën de bu fekke ni sax japp mi yaangi beug dem ci wanawa mu toj kon du aajo nga dem defi sunna soosu nga faté won ba ngay japp faslun li ab dogla nawaqidul wudu'i way firi ñap ci tata hashra fuk la gëwum ben yi nga xamne ñoo toñ ñap la wañu ne matna fuk gëwum ben bawlun moy saw warihun ak aw gelaw salasun akum jokale iza nadara dem neewna dena saw bokku na ci yi toj japp genn gelaw ci buntu suuf bi tam bokku na ci yi toj japp salas am jokale mim tuddu nak moy rek toj mo xamne day genn ci ak wëreedi niki saw wala gelawal wala xayta wala madiyu wala wadiyu wala maniyu yalla na to koka muy genn ci ak wëreedi nga xamne du mëna tak na muy genné koku dañuy xéet bu féké né ku xaj jamonom xaj ba yépp non la koy diké mba la ëpp ci jamonom non la koy diké mba bok jamonom jëpp jëpp non la koy diké yetti li ci mëna am rek kon du tojati ñap man lay japp sax muy genn su fekkene nak la gëna ñew ci jamonoom la koy dikkelé nona su boba lay toj ñap wa ha'itun aqayta nawmun ak nelaw faqilun yudi ajidis madhiyun ak madhiyu shukrun ak mandi wa ighmaun ak qam junun ak ndof wadiyun ak wadiyu xayta fekke dafa genn ci mom te and ak wër kon dana toñ japp su fekke wërëd la waxa nan ko légui madyu ndox mu wax la muy genn ci sawkayu gor gi bu fekke ne gor gi day fo ak jigen wala muy xalaat ci xelam joté gor ak jigen ba muy xol jigen xol bu yag yag man na am ndox mu wéx te baña far génn ca sawkaay ba loolu moo tudd madiyu moom dana toj jàpp bu fekkee nekkul am njokkale
fekke dafa nek am jokkale mom waxan nan ko legi te mom nak yoon dafa santane kum genn ci mom rek nara has sawkay ba fa mu saxé bu famu yam ak don ci sax taxu ci mom solo la fum tax rek ñu war ko raxas niki saw ba leneen waye nak dañ ci yebolé jëmmi bantup sawkay bi bu fekke taxu ci nitam nako raxas fa mu saxé bu famu yam dañ ko digal rek taxamunu lutax ñu digal nuko wadi mom day nek ndox bu wex te far li ci upp nak lay tax mu genné ko moy féké da wara di won batané deratam xawa manki ba mu amé ab sédd ba mu ñëw lu diis ba mu séré ay fani fon demu ci wana wax yoy dal man na tax su sawé ba ci mu juk sawuma ndox mu wex te far genn man na am nak mu dem bay japp ba mu japp nopi mu dooro genn koku bokku na ci toñ japp su féké né du wéré di bu dé wéré di né ñu waxé won ci gannaaw du toñati ñapp lepp lu ko tagalé sago mit bu sago sa délusé sé bomu jappat ndax man naam bam tago sago mu defal itoñ japp téguko yoy nak bokku na ci nelaw yu 10 moy nelaw yo xamné lamu wacc loxom bu roté du ko yek bu kenn duggé ba mu genn du ko yek ken waxe kaddu ko xomu du ko yek nelaw yu mel nonu mom bok na ci tax mu wara jappat patay mandi mo xam dafa mandé ci lu aram niki sangara ba mandé ci lu dagan niki nan so mu am doole rek dal tago sagom yep rek say bo mu jappat wala xam xamit day taxa tago sago wala say ko ak ndox jappé mu say bu say ma jexé yep rek say bo mu jappat ndox tago nak sagom lamsun ak lal waqbulatun ak fon wazalina in wujidat dem amefna ladzatu adatin banikhu ada kazanikini in qashidan dem djublo fon nako gor ba jigen ko ci xamne japp na ba nopi lal marom ma te bam koy lal bëgg bané xatax mu diko lal koku mom japp ma tojna mo xam amna banex bu mbeugën mo xam amuko ca patay bu fekke jëmmi lal ga djiglu ci won banex waye farna ci am banex momit dana toj mu dess nak ben rek moy lal ga djiglu ci won banex te itam amuko ca kon mom japp ma du toj ben rek mi fonu taggo ba fonu yermande kon nak kenn ci ñom ñaar lal morom ma ak kenn ci ñom ñaar fon morom ma ño bokk atté bobu nga tuddu légui lal gi ak fon nga ño bokk atté bam dess nak fonu gemiñ mom dañuy japp li ci yepp ka koy def banex la ci djublu ba dañuy wax né fonu gemiñ mom faaw day toj japp ma iltafu mar'atin ak lonkalu jigen baramam jigen bu lalef sawkayam dañ ca wote da am ñu wax ne ak num ko man di lalé du toj am ñu ne num ko man di lalé rek tojna am ñu ne bu lonkalé baramam ci bir ba mu ngëp ci kon lay toj waye bu ko deful du toj lool nak ci la and mom mi patay lool lañ jangon ci al jawharun nafis kazalikini masul zakari lal zakara gor bu lalé ab sawkayam te muy sawkay bopam bu don sawkay jabur mom lal ko dutax am jappam toj tayit muy sawkay bi tak ci mom bu dagan dal fe mu lal ko fofa du toj batay mu lal ci jëm jeur bu lal lon ci kaw silip wala ci kaw tubey batay du toj tayit mu lalé ko li xongu ci baram yi ba wetti baram yi ba li xongu ci teng yi bawe tengi waye bu ko lalé won fenen tam du toj wa shakku ak sikki saka fil hadas ci am toj bu ko wori ni mom japon na waye legui day sikki saka waxam japp ma toj nam tojut te mom am xelam baxna nekul diku yu bari ay jixi jaxa ay sikki saka kon koku bu re sikki saka ci japp rek day atene mom japp toj na mo wuti wat menen bu de nak ko xamne mu new
gudde becc gune faaw rek mu dal ko ci ben yoon te moy japp ba nopi di xel yar ba xam japp mom mu toj na wala tojut kon koku jax jaxam xel moko dal say bo rek buy sikki saka ci am japp mu far ko tey rek bañ ko wacc ndax bu ko topé rek te yaq am xelam kufuru man ak weddi ko xamne kafara weddina ci jublu arredatu li ñu wax murtad ko xamne dafa nekkon ci l'islam ba amé ñapp wol beti ko nak wax ba mu def lutax ñu ne mom genn ci l'islam koku lolé mu wax ba mu def ko bañ ne genn ci l'islam yaq na ñapp ma biñ ko waron ba mu tuup ñëwaat ci l'islamit tay jappar rek waye moma ñapp mom yaquna waye jubu dana war istibra'ul akhbasayn lablu yari sobeya ma asalti zakarin andak rat zakara wanatri zakarin ak fug zakara ne nak premé ci wanawa day teylu nga xamé né sobé ci genn ba jeex mu doora raas wax dañu bañ mu yakam ti jog rek sobé ci gennat takal ay yereem ak yaramam lolu ciona la bude buntu suuf mom day teyewu rek ba japp ne dara wajatu ta genn mu japp ne setna dal di raxas bude sawum jigen ba tay day soti ko rek jeex way amul lu cey tak bude sawum goor nak mom leleg man na mu tak ca sawukay ba su boba nak day tambale fa sawukay ba saxay dal di koy rat da ak ci bobbi dal di koy fugu bolé ci muy ben yoon mu def ko mom yetti won degam aaji won yetti woni waye nak rat gi ak fugu yépp nako def dank motax muna wada na nga bayyi ashadda targa nako moyto rat bu bax ba mu koy fugu bu bax ndax lolou bu ko defé bu baxa bax ngir xir ci dinem manam sawkay bi bu ci yolam ba nga xamné kocc ba nga xamné mo da téyé saw mi du ko mëna téyéti mu dal di sotiku am jokalé kon na ci moytu lolou waja sa daganna al istijmaru dawandiko ga min bawli zakarin ci sawum gor gor mom neena bu sawé té saw mu yeesul buntu ba rek ana buntu saw kay ba kon mana def istijmar istijmar moy dindé ko lu bokku ndox niki don ci souf ba aw kayit ba marsop sagar ba lenen qara'iqin niki khayta khayta mo xam gor la mo xam jigen la su genné ci mom té yeesul buntu ba rek bu ko nexé fop ko rek bayyi té bañ ko raxas muy gor muy jigen limbi tek nak moy la ma wax ñu lo xamné intashara tasarona kaseeran lu bari moy kaseeran lol lolu moy gor jigen ñoy mo ci buntu suuf ba bu fekké né xayta ya genn dafa tasaro ci buntu ba yëmu rek ci buntu ba faaw dañ ko wara raxas ak ndox waye fop rek du ca doy batay gor buntu sawkay mom yatut su fekke ne la genn ci buntu ba rek la yam man nako fop rek baye waye nak bu xé tassaro bu wéssu buntu ba faaw da ko wara raxas jigen nak mom nenañ faaw da wara raxas am sawam ndax am sawam li ci ëpp du yam ci buntu ba faslun li ab dogla farodul khusli faratay ca ngay qastun modi yene yuhtadaru jot def nako tewlu fawrun ak gaaw humumud dalki ak matale ragga takhlilu shahri ak qalil kawarga faratay ca ngay dako def ñent yene mo ci jëk moy mu yene jox faratay ca ngay la da ci tek nak ñu wax fawru gaaw te jublu ci sosale moy bu xasse tambule sangu bu mu tambule ba nopi bayiko di def leneen bañ ko sosale bu defé le bayiko nek ci leneen bam yag rek bu ñewé day tambali waat waye lam defoon yaquna demo sax bu ko yalla bindé yeex
nekam dafa sessel rek nim def tek ci la ci top rek yeexay ba du ci wañi dara ñettel bi moy matale rag gi moy lepp li feñ ci der yaram wi nafa ndox ak loxo ag fep day mat ci ndox ma ag fa loxo ba itam bomb ko ci mbolem li feñ ci yaram wi muy ñett diko ñentel nak moy xal kawar fu kawar nek rek ci yaram wi muy ci sikkim muy ci naq muy feneen niki bob bi yépp dañ ko wara yëngal tasare ko ba ndox ma dugg ba ca der yaram wa fa tabi'a nga topat al khafiyya ajna bu ja misla rukubatayni kem ñaari betiwom ya wal ibti ak toqtan ma wa ruhi ak tepaxuba wa baynal al yatayni ak digante yari jekki kay ya boy sangu farata fu xawa laqku ci sa yaram def am ruq na nga fexé ba yobbu fa sa loxo ak ndox top to ko bu baax melne xoot xootu ñaari betiwom yi ak xoot xootu poqtan ak liñu wax tepaxu filip yi saxé ak digënté yaari jekki kay yi wasil na nga jokkale lima ñeel la nga xamné hasura jafena bil min dil ci sarbet wana wi ak lu melne mom kal habli niki ak bom wa tawkil ak wakil wakil moy wok la ko ragal fo xamne sa loxo dafa mën ta ag waye man nga am njampé mbalu ko nuru lo fa mëna ag kon fa bal lola su fekke nak sa loxo mënu fa ag amo lu melne njampé mbalu ko nuru lo fa mëna ag kon ci ni waxe mom man nga wo ko la ko ragal niki bu re ñaar ñuy sey xamne ko ne man na xol aw re morawma ku ci ne mu mën ta rag ci yaramam man na wo morawum mu ragal koko waye wax ji gëna wër moy rek fo xamne sa loxo mënu fa ag amut lu melne njampé balu ko nuru lo xama na agalé kon bo ci mënu xëpp ndox rek nga xëpp ci ndox soku mënu nak nga bayiko nona sa jaan wacc na ndax lo teele rek kën dula ko jema tek sunanu fo sunam ya mad madatum modi galxandiko ghasl yadayni ak rahsiyar loxaya bat an ci ak tambali wal istinshaq ak saraxandiko taqbul udunayni ak ton donu ñaar nop ñaa sunay ca ngaay mok faratay ño tolo lim ñent la ba ci ñeek moy boy tambale sangu nga rax say loxo ba fa ñi tak montar ñetti yoon naga da tambale rek japp galaxndiku ci bir ca ngay li sunna la saraxndiku ci bir ca ngay li sunna la massa bon bon nobba lokar ci ko sunna la ndax jëmi nobbi li nga ci mëna japp mom bok sa den ak sa bir ñoyamo es ko wara raxas pour wër man do bu ho lañu sopam albatu moy tambale di xas li ci raxasam ga al adha sobe sa tasmiyatun ak wax bismillah tatlifu ra'sihi ñettel bopam ba manam raxas bopam ak ñetti tango kaza niki ni la dafa tambali ngeneeli ca ngaay ba ci ñeek moy bala nga tambale sangu bu fekke amna fa la sobe takkon ci sa yaram nga jekk ko dindi bam set nga xamne boy tambale sangu day fekk sa yaram amatuton ben sobe bam ca tek nak moy wax bismillah boy tambale sangu farata nga wax bismillah ba ca tegu moy sa bop nga raxas ko ci ñetti tango nga xam sa bop bu defé ab nel ba kawr ga bari wut nga xam ni bo raxasé ben mu doy du téñu sop rek nga raxas ko ci ñetti tango def sa yari loxo bu fess nga def ci bomb ko del ko defaat bu mu yetti yoon waye nak bu sa kawar bare mbamu rabalo ba nga xamne yett yoon yi taxul mu daj ag ci da yaram itam faw rek nga jall rahas rahas ba japp ne ag na ci deru yaram wa taqdimu a'dha'il wudu ak jital ciri ñappuma sopp nañu boy sangu farata nga bolé walé ci ñappum
ben ben nga xamne gëna bo raxasse loxoy ñet yoon ba ci tikku jaray fa ñi tak montor ngay daldi tambalé jumbax ba ci batiwum ba té boy tambali digënté bobu nga daldi yéene jox faratay ca ngay li su ko defé nga tekki nak ñap ben ben loolu lañ ci sopp bu faté ni waxon nañ né bo amé ndox melné bi ñu wara jaamo yalla nga téwlu yéene ci jox faratay ca ngay li daldi rag rag rek bo fepp daj dal nay bax sa jaan wacc na xillatu maayin ak neewum ndox bokku ci ngeneeli ca ngay nam bokki won ci ngeneeli ñap ndox mi nga bañ ko yaq di def rek lo xamne yam na te bañ ko eppal.